Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. tey la 14 février nee na ñu ngi fii ci hôtel Halal Daaru Salaam bu Xaadim Silla hôtel bu soft bi hôtel bu neex bi hôtel bi nga xam ne yaa tout dedans manqué wul dara fi lañ fas yéenee tourné tey émission Saint-Valentin ku nekk nag xam ne 14 février c'est destiné aux amoureuses ñëpp bëggante ñoom lañ destiné 14 février du jëkkër ak jabar dong de papa ak yaay doom ak ñëpp ñu ngi ci biir parce que amour lañu wax te amour bi ñu koy découvrir maanaam bëggante la 14 février nag ku nekk Sénégal partout au monde léegi la 14 février ñëpp dañ koy fête ci àdduna bi yamul Sénégal rek kenn ëppale wu ci musulman yi chrétien ñëpp a koy fête parce que fête la boo xam ne dafay dundal xol di neexal sentiment dafa neex daal 14 février mais man moom damaa part aw ma Valentin maa ngi nii toog yàpp ci yàlla naa sama caméraman ma jël ko rek ñu 14 février ma daal di dalal nag ay weex couple boo xam ne macha allah couple xale couple jeune man bëgg naa lii de dama leen di tàllal micro ñu nuyoo ma daal di ñëw ci ñoom monsieur et madame nuyoo leen ma di yëg. Bon, salaamaaleykum bon di nuyu mbokk téléspectateur di nuyu ñi seetaan ñëpp bon je me nomme Dicko Cheikh Sadbou Dicko ñu gën ma xam ci Dicko en tant que photographe et infographe aussi bon ànd ak suma soxna si ci neexa nopp macha allah mooy loolu macha allah. D'accord ñoo ko déggandoo monsieur nee na moom nuyoo na monsieur teel ngaa jonge may ma ko rek maa ngi ñëw avec Ndeya rek tey ngay doyal ci question joxam madame mu daal di nuyoo. maa ngi leen di nuyu yéen ñi may seetaan di nuyu ñu ma fi fekk di nuyu sama jëkkër ji di nuyu Ndeya. D'accord ñoo ko déggandoo moom nag daa mel ni keneen daa mëneewul wax xam naa dafa xaw a timide waaye tey di nga wax de bu soobee yàlla di nga wax ndax tey laa lay dar ba nga xam ne tey la 14 février wax daa jot foog couple yi wax jeune couple yi tamit damaa bëgg lii xale yi dañoo fresh balaa maa dee mun a ko bébé jëkkër ji ne ko waxal rek bul xalaat waxal rek waa dëgg la yéen a tey bëgg naa yi man waa damay daal di ñëw ci monsieur Dicko waa d'accord tey nag di 14 février moo war a commencé ak yow première question ba la ko ndax yow 14 février tey rek nga koy fêté wala yàgg nga ko fêté ba pare ñu doog a ñëw ci vraie réalité émission bi. bon pour dire vrai nag bon tàmm di koy fêté nga rek dëkk bi dafa jaxasoo loolu pour la bonne fois ñu koy récolter ak soxna si juste pour lui faire plaisir dugal ko si en plus kon ne ñëpp moom moo fi nekk donc loolu macha allah tey daal daa ko defal surprise assez kàggu DG Bolcom ànd ak moom nekk ñu dem di ko quoi mo découvrir Saint-Valentin mais pour la première fois maa ngi soog a fêté am nañ sax jot ndax liggéey moo lay tànc des fois ba doo mën a def yéen bi monsieur ñoo ko déggandoo nee na moom Saint-Valentin sax daanu ko fêté mais tey xol bi daa sedd ndax dafa tombel nag mu takk jabar xam naa noonu lay def moo tax nag mu daal di def bras dessous bras dessus nekk nañ tàllal daal dem ba ci émission ba fas yéene fa dundal suñu bëggee man bëgg naa lii sëy daal moom yéen a koy dundal bu ngeen ko dundaloo kenn du leen ko dundal man lii laa gëm te lii laay softu yàlla na leen fii déwén fekkaat incha allah ba ma tegaat leen ci plateau bi mu ànd ak bébé bi dëgg du neex ragaluma loolu madame moom daa mel ni mënul wax waaye tey di nga wax madame yaa ngi monsieur seen xamante laa bëgg nga ñamal ma ci tuuti rek tuuti rek tuuti. nga xamante parce que man dëkkuma fii Gàmbi laa dëkk dama doon ñëw màggal après si loolu leen xamante moom dafa nekk koo xamante ne bëri caractère su ma ñëwee màggal day téye boppam
mooy loolu man jigéen laa ma ne ma def sama yéen fan ngeen daan daje màggal ma ñëwaanu màggal du ma dal seen kër sama kër maam laa doon dèjà du ma fa doon jaar rek jaar ma doon gisante ak moom tamit ça va leen ci kon ngeen jaayante neex daal dëgg la monsieur léegi yow lu tax nga daan gis madame nopp ko lool nag di ko jaay neex foo ko teg bon xam nga rek temps yooyu fougue de jeunesse bi moo lay jàpp nga nekk say activité doon naa ko gis nag di ko taral bët des fois mënu si ñàkk macha allah elle est trop belle et des fois ma ko wax mais des fois dama ah comme dëkk ko fi bon ça ne vaut pas la peine mën naa bàyyi nañ si leneen mais bon ñoo ngi xamante bon si je ne me trompe pas 2017 daa ko njëkk a gis ma gis ko nag jooy mais xam nga boobu ay xale lañ boobu maa ngi jàng bon en classe de 4e mën naa wax bon gis ko noonu daal jooy mais ba léegi wax gu ma koon dara c'était en 2017 ñu continuer après ma gën a leeral. waaw 2017 ngeen xamante nga koy jaay saf ak softu te tey yaa ngi nii tàllal ba nga am mi dem takke ko man góor ñi mënuma ci yéen dara ndax seen affaire jaay neex yi yow madame nga xamante ne monsieur depuis 2017 waaw léegi kañ la seen amour commencé suux ngeen commencé di ko dund daal di ko sentir. 2017 leen xamante génnul woon depuis 2017 ñu commencé génn 2017 ba 2020 waaw joxoon monsieur micro ma laaj monsieur kon 2017 ngeen xamante mais ban année ngeen commencé nekk ci relation carrément. bon xam nga relation xale moom du ñàkk des fois jàppal ak bàyyi des fois aussi famille bi dugg si xam nga waxtaan bi des fois ñu mero des fois connecté sa bopp mënu si ñàkk en plus relation à distance c'est un peu difficile on dirait mu nekk fële ma nekk fii des fois fiiraange day dugg tu vois loolu mooy tax bon bu ma demee ba xam ne carrément moom bon c'est mon âme sœur moom xale bi laa nopp dëkkati bon mën naa wax ne côté 2023 bien mais doon jàppante des fois doo am mais du tee ba léegi dañu bëggante woon yàlla mooy def loolu ndax nit ki nga dem ba xam ne kii def la bëgg ñii boo nga jàppale ko mooy gën mais bi ñu commencé génn dëggantaan moom 2020 boobu la mais 2017 boobu li si nekk. waaw ñëwal ñu ko rek ñëwal ci tuuti rek bref ñu tuuti jaayante ne si biir kër gi des fois dama doon jógee sama gaale au lieu que maanaam ma dem jox sama soxla il faut ma jaar dem si kër gi parce que am na benn cousine bu nekk si kër ga tudd Ami maa ngi koy nuyu de passage moom aussi dama ko dem seetaale ko gisaale ko mais rien que pour gis ko pour xool ko rek après ma dem xam nga loolu mënu si ñàkk mais du nekk loo koy wan en plus boo nekk caractère bi moom aussi na la wax aussi waaw saf gi mën a jaar fu mu jëm man waaw mais balaa maa ñëw ci moom ci yow laa jëm yow xanaa ba nga koy xam amoo woon benn ci suuf bon on dirait loolu mënta ñàkk loolu mënta ñàkk ay góor la ñu tamit lañu ah si nooy amee benn di xool beneen non boobu xam nga man ba ma koy xam ñàkk boobu maa ngi nekk élève nekk sama fougue de jeunesse maa ngi nekkoon seen kooku mag ñi ma xam dëgg sax fa la nga xamee te bés bi xam nga mooy loolu. di yëngal waaw xale di ma topp nga dem di ko topp. waaw mais xam nga rek moom moo fi ne naatu sar moom lay doon. waaw maanaam 2017 boobu monsieur Réer am na lu ci laxas est-ce que doo ma ko ñamal tuuti rek ma xam. dara la si loo xamante ne lu garaaw la juste que cousine boobu muy wax sama cousine la man tamit ma ñëwaat ma màggal si moom laa dal mais dama ko doon wax que ni sa cousin bi. dama neex daal il faut que maa ngi moom dinañ génn mu naan ma bàyyi lu ngay wax ma ne ko non comme maa la ko wax dinaa ko def. pardon répété waatal loolu kàggu dañ ciy ralentir nga ne ko ma ne ko sa cousin bi non répété waatal loolu daa jar répété waatal dégguma la non mayaat ma ko dama koy jël leerut mayaat ma boobu. dama ne ko sa cousin bi. dama neex te dinaa ko jël. moom dinañ génn. dina ñëw du yàgg dara. moom mu naan ma bàyyi li ngay wax. ñu def loolu genre kii nekk si yooyu sa tonton la genre yooyu. waaw. waaw ñoo ko déggandoo en direct nee na moom moo doxaan waa ji. na leer léegi yéen xale jigéen ñi
bañ a doxaan dem leen doxaan nee na moom moo doxaan gaayen bi ci gàttal loolu de man koy door a dégg man ndayaa bi man kii sax may na ma fit léegi man koy doxaan loo ko doxaanee may ma ci loo ko wax. wax ma ko dara. ah da nga yónni nit daal. non yónni ma sax. da nga kaa charmé. da nga kaa charmé ba mu ñëw. bu ñëwul woon nag. yow te monsieur yow benn naa la yow góor dina gaa yónni yow ñu lay charmé ngay nangu. yow ñu lay charmé ngay nangu. non ni mu demee la. waaw xool naa ko gis naa ne dafa baax. non macha allah. tapet nga trop yow. non du loolu xam nga rek. lu baax. dafa yomb si ñun réew. te vraiment ay góor lañu. góor bu nekk lu baax la. malgré nag bon y en a beaucoup. nit ñu baax lañu. am ñu si xamante ne macha allah. mais si yàlla nga tudd Sara sama dëgg la dëgg la. te vraiment. yàlla moo ko tudd. moo ko tudd mais seen anecdote seen relation ban jour loo xam ne am ngeen ci loo xam ne du ngeen ko fàtte. benn bii rek effet la déjà lim la doxaan loolu kaala dañ koy lijjanti dina histoire dina ko bindal ma ko bawal kom léegi yéen ñaar ban kii ngeen xam ne di ngeen ko mën a nettali quoi mu def leen reetaan comme bii beneen aussi loolu daal bëgg naa ngeen wax ma ci tuuti rek. leen daal xam naa ne moom sax wax ma ko moom sax mosuma ko wax. mooy bi ma jógee Diourbel pour dem Gambie seeti ko si yoon boobu dafa métti woon parce que c'était la première fois ma dem fa bon yoon bi xataay bi poussière bi et tout ça. te ma xam ne man ma jugee Diourbel seeti jigéen moom teral na ma woon quoi. loolu marqué na ma trop sama diggante ak moom. en plus bon mu nekk ni ku baax na. kon yow daal kii nga ba Diourbel xale Diourbel niñ toll nga jàpp jaar ndox jéggi dex dem ba Gàmbi yow yaa nobaate yéen a tax ñu ne Saint-Valentin waa dëgg la léegi nag ma laajaat leen ma laaj ko madame benn jour mos nga jotee ak monsieur nga tëdd nelawoo jooy fii tout ça. di xool sa téléphone naan ndax woo na ma wala woowu ma léegi waxal rek dañ koy waxtaanee lépp fi la xee. parce que moom dafa nekk ni koo xamante ne gaawut a medd mais bu jàppee mer balaa mu koy bàyyi bu yàgg mu mere na ma fi at mere na ma ko waxuma at parce que moom mooy lool gaawut a mer mais bu meree yow ñu mere naa la man jigéen ana ful la yow noppil ma wax ba pare yow ana ful la yow ñu mere la fi at nga toog di at ba ci biir at ba lool amoo fi keneen na leer amoo ay reene ci biir at ba ndax amoo fi keneen même su ma fa amee keneen nopp ma keneen foofu moom laa ne ba ma demee ba xam ne que ne moom laa ne maa neexal ko ndax moom it xam naa ne man la moom te pardon nga ne yaakaar la kii yàq na suñu der ñun jaratuñ dara ci Baol comme jamono ji te yaa dem neexali kii. waaw loo xamante ne yàgg xam nga ne yaa ko moom. waaw. dama jëli ko rek. nga dem neexal ko. noo ko neexalee ñamal ma ci. non noo ko neexalee ñamal ma ci. ah tonton. waaw monsieur. moom it fekk na bëgg na wàcc moom mu wàcc. waaw muy jaay saf. tey gañe na la rek yow amoo loo wax fu mu toll nii yow jëla bouche bee rek nga may ma émission bi yow lii yaa ngi ko def en direct bu soo koo wax doon na mu sax si sa tuuti yow ñu jox la rek nga jël waaye it monsieur mero ci neexal nga ñu neexal la presque mais 1 an yooyu noonu yow noo ko dundee nag yow tamit nag laal nga ci xale wax ma rek nekk bon c'est dur loolu mënu si ñàkk parce que xam nga rek soo meree bon ak leen mer doo mënoo ñàkk mais du tee aussi di nga xam ne man ci laa bëgg quoi loolu fu ma retourné doon bëri nañu mais ñun góor ñi xam nañ bu baax. xam ngeen ki ngeen bëgg daal. bu baax après tout li tax ma gën a wàcc mooy dafa simple te rusul wàcc waxtaan ak yow rusul wàcc daal rusul wàcc bon waxtaan ak yow daal. en plus bon bi ñuy jógee juste fekk ma jógee ci benn bon jógee ko ñëw màggal ñu seet si ma ñëw ba gàlle te boobu mën naa wax ne mois yooyu yëpp waxuñu woon. non c'est après cela ne nag comme nit la quoi vraiment mën naa wàcc waxtaan ak moom suma deret la naa wàcc waxtaan ak moom bëgg ko tamit. léegi nga daal di wàcc ngeen waxtaan boobu relation mu amatu fa. waaw ba yeesu boobu ñëw na parce que ñëw na ma kàlle ko xam nga. waaw si jour bi après ma kàlle ne ko ngoon nga ñëwaat. waaw d'accord kon leer na fii mbëggeel bu softu rek laa fi dégg man bëgg daal lii seen xamanteeg seen kii rek dafa neex ndeysaan histoire mën na koo bind lu raar tamit ci jigéen boo xam ne danga xaw a oyof man ne dama dëgër këcc
plus de 1 an seen relation malgré du guddul quoi mais en fait neex na trop ñi ñoo tax ñu ne Saint-Valentin yéen a tax ñu ne Roméo ak Juliette de xam nga Roméo ak Juliette yéen a taxoon ñu wax ko nangu naa loolu appuyé naa foofu mais monsieur et madame kañ ngeen marié bon yàggul bon le 13 juillet bi nii bon 7 mois on dirait 7 mois de mariage 7 mois de mariage non pas 7 mois oui 7 mois de mariage waa gis nga seen relation affronté nañ ko dund nañ ko conséquences yi subir nañ ko dund nañ lépp ba tey ñu doon monsieur et madame macha allah ma leen di souhaiter heureuse ménage comme que man ma waxu leen ma woon seen xew ba ma ñëw fekkee ko waa léegi monsieur madame boog ma daal di la laaj madame lan moo la gën a neex ci monsieur lan ngay conseiller jigéen ñi pour que seen jëkkër yi nañ mel ni comme sa bos am na lu ma neex si moom dafa bëri mënu ma wax daal mais dafa ñu ci tuuti rek yi nga xam ne tey boo sañoon jigéen bu nekk da ngay am qualité boobu noonu sa jëkkër naka am ko en fait lu mu gën a neex si moom dafa nekk nit koo xam te ne dafa dëgg moom lu may wax day dëgg si moom maanaam dëggoon boobu damaa neex si moom maanaam bëgguma góor buy fen moom loolu la mel moom lu la wax dëgg la dëgg rek la lay wax loolu neex na ma si moom gën a tax tamit ma gën a ñëwaat si moom waaw boobu ma neex si moom nobaate laa fi gis wax d'accord kon neex na lu ma nakari si moom waa dëgg la nee na góor da ngay ñeme dëgg am na solo relation jamono ju nekk nii góor ñi mooy loolu lépp la ñuy wax góor da ngay ñeme dëgg parce que dëgg mooy suuxan mbëggeel d'après kii lim expliqué bu gisul woon ci moom ay qualité tey du ñëwaat parce que jigéen boo bàyyi 1 an mu jékki-jékki waat woola jaar na ci paate jaar ci demba gis ne benn jikko yooyu noonu arrangé wu ko mu xam ne yow mi mu tàqali ko yaa yor jikko bu baax bi yaay garmi bi yaay gararaa bi mu ne xaaral ma delluwaat ndànk ndekete dafoo ma ñëw ci monsieur yow yan qualité moo la neex sa soxna ba nga xam tey boo doon wax conseil góor ñi di nga wax ñu teniree noonu teewee noonu seen jabar bon juste ñu muñal leen nga xam ne jigéen matul ñoom ñëpp ay def ay erreur ñoom ñëpp ay def loo xam ne nii maanaam day jar nga tegal à côté mais du tee aussi bon nga jàpp vu que li ma gën a neex si moom bon leen la dafa oyof moom rusul soo tooñee ñëw jégalu la mu baal la loolu moom gën a neex si moom góor bu nekk kilifteef rek la bëgg mooy ku ko jox baat góor soo ko xajee baatam xaj nga ko lépp moom vraiment daf lay jox lépp malgré nag si biir néeg mën ngeen di wax mën ngeen di def tout mais suñu génnee li mu gën a neex si moom nag mooy mën ngeen di toj néeg bi guddi xuloo xeex def lu nekk mais sama yaay sax bi di sëgg rek sama papa duñ ko xam ne am nañ problème suñu génnee kaf na fu na réew génn na dafa ndéeg ñu taajal ma li mu benn troisième bi ma gën a neex benn pacte bu ñu signé la nag moom que ça soit dama ko fi wax man pacte la na ñëw waxal que ça soit ñu mer ñu kontaan bon su ma xëyee moom su ma njëkkee yeewu mooy nduggi moom ma njëkk a yeewu parce que man damay xaw a guddee tëdd daf may bijou même suñu reyantee si guddi force la même suñu xeexee xuloo def lu nekk su yeewoo daf may bijou waaw soog a dem nduggi man su ma yeewoo balaa may xëy dama xëy bijou soog a def xam ko jiwoo day gaaw am noonu la demee loolu nag bon laay conseillé gars yi ñuy waxtaan ak seen ay jabar bon déggoo ñoom nekk ay complice ñu gis ni man lu yendu si man day fanal si moom amul lu ma koy nëbb sama xarit la loolu mooy yàggal diggante tas na sama yaakaar bëggoon naa la may xale waaye tam nga wax ko nekk dalaguma ci waaw monsieur yow am na information bu ma jox de dégg naa la ay lekk mbaxal de loolu Baye Matar loolu liggéey Baye Matar dañ ma ko jox rek dañ maa ne ma yow dégg naa say xarit da ngeen doon ànd di lekk mbaxal dinaa ni sëpp yow laa jékki-jékki ne la bul génn ci kër gi tapet nga lu tax doo affronté dem mais du tapet xam nga respect la respect est réciproque lekk mbaxal dafa am ñàkk respect non xam nga soo nekkee jigéen muy bañ yi da ngay def le tout ba doo koy def comme su ma ñëwee dama koy bisu comme ni ma la wax léegi su ma ñëwee bisu force la su ma wàcc la su ma jógee salle et tout ça te tàmm nañ en tant que célibataire suñu mësaan a jógee salle wala ñu liggéey ñu jàdd lekk mbaxalu saalum ku nekk soog a ñibbi léegi nag dem na ba su ma ko defee ñëw su ma ko bijou day feeñ léegi nag mu dem ba foog ne damay jàdd feneen bu ko lekkee feneen si jigéen wala leneen loolu moo tax ma dem xam ne neexu ko après ma mujj ko arrêté te pourtant yóbbu naa ko ba fi ñu koy lekkee ma présenté leen sama xarit yëpp xam nga après mu accordé ne ma mën nga dem mais ba léegi man sax waaw maanaam yabaate nga rek lu ay bu se lekk mbaxal saal lu neexee ci mim réew nee na la vraiment de ay bu ko lekk mbaxal sax mais damay préféré lu muy lekk fekk man maa koy togg da ma jël waxal après man ma mbaxalal kon su ma leen doon invité sama kër man ma yaay togg
jabaate nga nekk de d'accord nee na moom daa takk jabaate ne 25 ans la am de macha allah léegi sa moroom bi nga daan àndal am nañ jabar wala am na ay célibataire yu ci nekk ba tey waaw y en a beaucoup sax même cité Baye Matar borom mbaxal Saloum bàyyil mbaxal mi te wuti ñu ku la toggal mouse cool photographe amal jom ngir yàlla daala flash jàppale ñu son nañ de leer jàppale ñu laay coiffeur Jóob moom xale def bu fa moom baaba nee na moom mooy loolu jaw jàppale ñu tamit programme nga ngir yàlla son nañ trop son nañ gaay sonal soo jekkoo del baale li de la ñuy wax jekku na di dóoree mais xoolal fipp leen ngeen dem takki xale yaa ngi fi xale yi softu nañ ngeen bàyyee ko madamam bi nga xam d'ici 3 ans muy ni ñaareel maa ko wax ñaareel wax naa la moom day wax nii rek du am musa def du ko mës a def ba ko yàlla di sàkk pour man la woon ba yàlla de ku bëgg ci man doo nga yëkkati yaa yëkkati woon sa loxo waa dina la leer may ko 3 ans 2 ans bientôt mu se xoolal jël ma PV maa lay jox ñaareel émission bi day continuer ba ci kanam parce que tey ay invité yi sauf que laa fi am xale yoo xam ne gën a yabaate boor bam ne ma kii la ay mbaxal Saalum jëkkër ñu ko lay ay mbaxal Saalum man mene daa la waaw monsieur xanaa ne waroo doo takk ñaareel na leer ñaareel ku ñuy ay mbaxal Saalum moom takk ñaareelam gis nga waaw mais xam nga respect la rek mën naa ne ñëwal ci ñaareel gi mbaxal Saalum bi jaareel na non ñaareel bi jarul xool de dara wax non ñaareel moom pour dire vrai bokkut ak suñu projet ñu ñaareel en direct nga nekk sama ñaareel kër la en direct sama ñaareel man kër la ñetteel kay la ñuy laaj ma ñetteel ñetteel ndax di nga tekk ñetteel la bon xam nga ay jullit lañ quand même malgré tout ay jullit lañ bon on a le droit avoir 4 femmes gën la yow laa gëm mais tu vois li ma koy ñaan daal leen la mooy bu mu changé et na resté comme ça ni mel ni neex na ma vraiment changé wul daal andi ma benn jikko du ma takk ñetteel yaa ko wax en direct wal ko kàgg jël ko la na leer waaw madame yow nga ne ñaareel rek sa fitna rëf nga ne dangaa siggi xool monsieur moom bu ma wujjee nu ma wujjee sax jéemoo ko daal non bokk sama am sa jëkkër ji doo ko bokk loolu daal nga wax en direct xale yaa ngi lay dégg de mu ko bokkaat non xale yi ñu ngi lay dégg waaw ba ko te dañoo feres ba yàqu nekk waaw ba ko yàlla di sàkk man dong yow yaa taxoon ba yàlla ne ku bëgg kii yaa ne woon waaw dana la leer dañ leen ko may d'ici quelques jours wala quelques mois sa jëkkër ji day takk ñaar ay weer sax du ko fi laal kii takk ñaare du takk ñaareel waaw d'accord baax na ba mu sotti yéen tey monsieur et madame tey la Saint-Valentin ngeen sañse nekk seen sañse dafa baax avant tout macha allah teg ngeen ko ci été waaw monsieur nekk loo jox madame cadeau wax ne surprise li ma koy jox bon c'est déjà calé hein c'est déjà calé c'est déjà calé mën nga ko indaale nag ñu teg ko ci plateau bi oh dama ko fàtte danga ko fàtte vraiment mais madame lan ngay jox monsieur comme monsieur déjà def naa macha allah kon yéen daal seen Saint-Valentin programme ngeen ko ba pare doog a ñëw jàkkaarloog man ci plateau bi waaw d'accord kon monsieur Saint-Valentin warul nekk 14 février kese lancer benn message pour que Saint-Valentin jigéen ñi góor ñi bëggante lii dafa neex da ngeen war a dund seen mbëggeel chaque jour chaque instant parce que ni ma leen déggee bu 14 février rek ngeen di fêter seen Saint-Valentin tous les jours tous les jours bu mu ko sentir dañ koy fête mais lan mooy seen secret jubóo bi macha allah catuma leen lan mooy secret bi. bon du dara déggoo rek bañ a nëbb sa jabar moom aussi lu mu xam wax ma ko dama koy wax sax naan ma lu ma xam dama la koy ñëw fenn lu ma xam dama koy ñëw fenn wala tout nag tout luñ tëdd te néew ma tey def naa lii ak wax naa lii def nañu ma lii wax nañu ma lii maase tey ki ma xool damaa xool fee ah waaw damaa woo sa xarit bii nii la toll nii ak nii lu ne la may wax ma nëbb ma dara ma aussi du ma ko nëbb dara loolu daal mooy seen secret tous mes projets damay waxtaan ak moom mu bañ am benn lu ko jaaxal mu yombul jógee dëkk bu dëkk daw climat yu bëri wallahi bàyyi góor ñu bëri ñëw sëyal la waaw man bëgg naa lii waaye kii li mu lancé am na importance nee na ñoom seen secret lan la bañ a nëbbante moo tax ñu juboo parce que ñi ku doon xool ci plateau xam ne dañoo juboo de bu juboo wu doon rek du feeñ ci wax ji madame loo wax mu siiw loolu rek laa ko meree del tontu napp nañ la trop yow it luñ la wax nga wax ko monsieur foo ko teg du yoon waaw madame yow monsieur nee na seen secret mooy da ngeen a déggoo ma ne la moo tax nga am benn déggoo boobu noonu ak sa jëkkër lu raar ci jamono ci nii
man moom loolu nekk na si man man lépp lu ma xam dama ko koy wax mënuma kaa nëbb dara daal xaw ma lan la dama koy wax rek xaw ma dama def dara xaw ma mais daal lépp lu ma xam kay moom gàllaajam dal damay ñëw wax ko liñ ma wax liñ ma def ma ñëw wax ko amu dara maa mel noonu yow la yaa booba yaa xool naa la gis naa la gisuma la naa ki waa madame kër famille nga nekk di say goro yeeg tonton yi ñëpp a ngi sa kër famille laa nekk mais samay mbokk leen daal mbokk lañ parce que yaayam sama maam xam nga sama kër maam laa nekk rakkam yi samay nijaay la yow daal dangaa génn kër dugg kër d'accord gis naa loolu nga tàllal ba Gàmbi jóge Gàmbi ñëw ba ju benn yaa fi war a toog ne sëy léegi ma dem tey lan ngay lancé benn message booy lancé tuuti rek pour jigéen ñi toll ni yow parce que c'est pas facile nga nekk xale ku la dégg ni ngay waxee xam ne xale nga jógee dëkk ak dëkk bàyyi góori ñëw fas yéene toog sëy lan ngay lancé nit ñi te tey bésu Saint-Valentin tey di la 14 février nga xam ne bés yi dafa war di am chaque instant warul nekk tey rek nga lancé ci benn message bu ndaw pour jeunesse bi parce que léegi seetlu nañ sëy yi tas yi gaaw na mbëggeel bi dund bu demeetul noonu nga lancé benn message bu ndaw rek parce que l'émission tire à sa fin nga wax nit ñi sëy nu mu war a demee ak nit ñi nu ñu war a toogee mun a gën a tënku seen sëy pour que mu mun a neex ba tey ji nii jeunes yi sëy yi mun a yàgg. lu ma si yaakaar que ne loolu moo war a tax sëy yi yàgg parce que danga war a déggu sa jëkkër boo déggoo moom def ko xarit doo sonn parce que dangay xam que ne moom lu mu bëgg danga koy xam boo nekkee moom nga nekk ak moom si noonu doo nekk si problème te tamit nga xam ne ñu nga fekk si kër gi comme ça say comme na nga jógee si kër ñëw si beneen kër soo defee comme ni nga def sa yaay fële doo sonn si kër bu nga dem te sëy yi tamit benn sëy neex te day neex si ba day neex mais comme yow yaa bëgg nga jàpp ci monsieur nga demee ne dangaa tàll ba Gàmbi jour bi nga demee di ñaani sa soxna si lan nga sentir lan ban mbégte nga sentir ba tàllal rek ne danga kaa ñaani ba Gàmbi sopp waaw lu neex xam nga d'après nga jóg woo say waajur ne leen dama bëgg loolu rek du lu ndaw en plus en tant que jeune man su ma la xëy ni sama 25 ans bon lu neex surtout jour bi gars yi dem nag ak condescendant yi papa yi nijaay yi ak mag yi vraiment mu nekk lu neex di dem ñu la xeeri bi jub na si soxna la na la doom ay waajuram tamit nekk ñu baax a baax yaayam manqué ñu de passage ak papa aussi vraiment dem ñu ñaani ñu leen carrément bi fanaan sa liñ may dangay ñaan xam nga loolu nit ko wóolu doo ko defal loolu déet wan naa la xam ne ñu mën sa gis ma ko sama bopp ñu may la xale bu ndaw ne la carrément du fanaan boobu léegi mu ngi fi di góorgóorlu li ma muñal nag parce que ñun ay artistes lañu su am photographe ku ko wax ne mooy loolu xale yi dañuy sonal ceeb bu sew bi dañuy sonal léegi de ceeb bu sew bu la sonal dina la baax ndax madame moom fi mu la téye moo ko kenn sonal nañ ma te xam nga rek xale la vraiment muy muñal lu bëri ndeysaan macha allah tey sama invité tey dama am invité soft xale yu pare parce que d'après li ñu nettali monsieur nee na moom amul 25 ans kon xam nga ne madame làkkul 18 ans ñuy sëy bu neex nag macha allah lu raar ngeen ñaanal leen yàlla may leen njaboot bu barke sëy bu barke fi ak 3 ans bientôt monsieur daal di lal ñaare ma daal di ñëw invité ko mag monsieur ci plateau bi ba kenn laal ma wala ba kenn wax ma dara man la sista Ndaya ba tey waa l'émission tire à sa fin tey la 14 février la woon dañ ko doon déggee fii nii ci Baol comme en direct émission bu épargnante bu neex bu supplémentaire monsieur et madame ngeen tàggatoo. di tàggatoo bon di nuyu kàggu vraiment moom mi kër yi yow mi macha allah nekk ni ku baax di nuyu ñu ngi seetaan ñëpp macha allah nuyu Baol comme bon di wax gars yi si bu baax baax yi. maa ngi tàggu ñu ma doon seetaan ñëpp di nuyu si Ndaya. waaw d'accord ñoo ko déggandoo kon tey Saint-Valentin la woon daal di dalal couple bu épernnante bi couple bu magnifique bii ni ñoom nee nañ dañuy xëy di bisonte ba ngoon ñu dem tëdd léegi damaa bëgg ngeen may ma bisu bi tuuti rek ci caméra yi mu daal di neex yu daal di tëjee noonu émission bi bisu yi bu ko dara rate caméraman yokkal sa lumière man bisu bi damaa bëgg nga directal ma ko ba ñëpp Sénégal ñëpp gis nañ ñi dañoo am fit dañoo bëggante làqatuwuñ nëbbatuwuñ fii lañ koy biso ba wal comme waa maa ko wax monsieur et madame bisonte leen ma ñu tëj Saint-Valentin bi waaye yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam.
waaw en direct la kon l'émission tirage à fait bye bye ba beneen yoon ak Ndeya